yanu moom yaa mat borom. comme mbokk yi comme ni nga xam ne si ne noonu lañ koy defee sa suba ba léegi. mel na ni fii mi ngi nekk nii ci waañ wi nga xam ne si ne ñu ngi fi fekk sunu yaay Jobbe Seck ak yaay Soda Diop. léegi sunu yaay Soda Diop moom moo jiite li nga xam ne si ne mooy waañ wi lépp ñu bëggoon a seq ak moom benn waxtaan wu ndaw woo xam ne si ne dinañu leeral ci waañ wi ndax gis nañ ne mbooloo mi bari na te yaakaar nañ ne waañ wi toll nii yombute seere daal. te moom xëy na moom comme yàgg na ko teewe war nañ ci mën a wax loo xam ne si ne dinañ ci mën a jëlee xam-xam bu leer boo xam ne ñoom kat lii ak lii mooy seen stratégie boo xam ne si ne ci la ñuy doxee si waañ kon sunu yaay ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen wax ne noonu ñii noo jiite waañ wi ci kër Cheikh Abdou Lahad maa ak Jobbe Seck waañ wi nag yàgg nañ koo jiite ndax waañ wi ban ko dalee jiite booba sëñ Abdou Khadir Mbacke dafiy ñëw nuy jiite waañ wi di ko ànd ak soxna yi sëñ Mourtala di fi ñëw nuy ñëw ci waañ wi kon yaakaar naa nun yàgg nañoo jiite waañ wi ndax Cheikh Abdou Lahad gan gu mas a fonk fii la andi te lépp lu mu fi mas a def nun ci sun kanam la fekke nañ ko kon yaakaar naa ne nun lii dugguleet ci nun moo tax nag nun noo ngi sant Cheikh Abdou Lahad rek luñ ko sant nag doyut ndax buñ ko mënan at mu ne nu sant ko waaye nag buñ ko mënut it dina fas yéene weer at mu ne bu ñu yeggee ci waxtu wii nu jéem koo sant feeñal suñu yéene te xam ni de moom ku ko defal bernde defal nga ko lépp ndax moom bernde rek la xam ndax koo xam ne boo masaan di joxe aw ñam danga naan raxasu mi day ci laay tàmbalee ngan gi raxasu mi bu doyee rek borom ki ngay ganale day xelam day dal loolu la Cheikh Abdou Lahad daan def Cheikh Abdou Lahad nag moom kii ko yombul fay ko yombut waaye dañuy feeñal suñu yéene ndax koo xam ne ba mu doonee xalifab Serigne Touba fii la jëkk a liggéeyee ci bernde rek fii la jëkk a liggéeyee fii la wàcce kon nun waa Belal am nañ lu kenn amut waaw kon nag noo ngi sant rek di gërëm di ñaan lii mu yàgg lool te sax waaw loolu la ñuy ñaan ci barke Cheikh Abdou Lahad waaw ba léegi Cheikh Abdou Lahad nag moom da daan wax naan liggéey rek lan nu fi indee ndax nee na jaar sax balaa dëkk dafa gas picc balaa dëkk dafa tàgg kon indee wuñ ñu fi am nooflaay liggéey rek lañ ñu fi indee ak jaamu yàlla loolu ci la saxan ci la moom lañ daan digalit ci loolu it lan nekk te noo ngi fas yéene di ko def ba keroog nu koy fekk waaw. mu mel ne fi mu toll yi gis nañ ne ñu ngi ci wàllum sóor ak yu demee ni ko noonu. waaw fi lañ toll mel ne añee xam naa li ci des moom bëreetul. waaw bëreetul fii ne moom ñu ngi ci waajal rek di sóor ak nu ñu tibbantee ñam yi jox ko nit ñi bu ñu nuppee ñu def wenn waxtaanu mag ci Cheikh Abdou Lahad waaw. waaw sëñ yaay ñu ngi lay jaajëfal waaw ba léegi soxna si. waaw ñuy wax ne comme yéen. depuis jamono sëñ Abdou Lahad ba léegi. waaw yéen a jiite waañ wi. waaw jamono boobu noonu. ak léegi. yokkute ak mbooloo mi. naka la demee. asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñëpp di leen balu àq di leen baalu àq Cheikh Abdou Lahad moom ñun luñ ci wax rek des na ñun ba ñuy ay tuut tànk lañu sunuy baay indi woon ci sunuy sëriñ sëñ Abdou Lahad yar sunuy sëriñ bernde nag ku ko defal tey jii dina ko yëg fa mu tëdd ci daaray kaamil ndax bernde yàgg na fii moom la xam luñ ko defal ci bernde ñun ñii koy fay doyut sunu tuut tànk yi jiite mbooloo mii ba lii ñu koy def yal na sax bañ yàgg koo mag man tey mag mi am ñam gis nga fii ku fi bernde ci ëtt bii rek min na teraanga lool Cheikh Abdou Lahad min na teraanga lu ko waay defal ci teraanga fayugu yal na yàlla yokk leeram te bàyyi nu fi ñu yàgg koo ñaanal mu wee bàyyi nu ci ginnaawam ñu yàgg fi te wér waaye luñ ko defal ci bernde doyut ku min teraanga. maanaam gis nañ ne mbooloo mi bari na trop. waaw mbooloo mi moom chaque année nii lay mel. day gën a yokku waaw day gën a yokku rek ndax daaw bi ñu ko jëkkee def kenn waaju ko mbooloo mi bari woon na ren nag tànk yi ak jotadi yi ak wéradi yi moo tax sax mbooloo mi wàññeeku waaye kon dina ëpp nii barke sëñ Touba Mbacke Cheikh Abdou Lahad lu ko waaye defal ci tund wii ak Sénégal ak réew mi doyut waaye nit ñi wéru dina ñàkk nañ jot waaye mbooloo mi day gën a yokku rek kaw ca kanam rek bu soobee yàlla kaw ca kanam. waaw ngeen baal na. mu mel ne que ne cant gi. mu mel ne que ne cant gi. cant la goo xam ne si ne day xëy suba ba ngoon ñu di ko amal. waaw dongay yéen lan ngeen taxaw si dongay seen ay yaay ngeen. wala seen ay maam ngeen wala seen ay bàjjan.
nun nag suñu yaay seeni yaay lanu ndax danoo ànd ak ñoom jaar ci daara ji waaw suñu borom kër nekkoon ci daara ji ñu nekkoon ci daara ji di togg di yóbbu ca tool ya waaw loolu lañ defoon ba cant yi ñaar la léegi sooda ba cant yi di ñaar cant yi fi mu ne ñaar la ndax mbooloo mi fi Cheikh Abdou Lahad indi woon ñi jóge Njaamur ñi jóge Kajoor ñu ngi koy defal cant goo xamante ne lii ku sa baay jaaran ci loxol Cheikh Abdou Lahad ñoo ko def waaye cant yi ñaar la waa Njaamur a ngi ci belal waa Kajoor a ngi ci belal waa Saalum ak i pël ak naar ak i séréer a ngi ci belal te ñëpp a ngi sant Baay Laat luñ ko sant doyut jaajëf ngeen baal ma àq. waaw kon mu mel ne que ne loolu lañ leen andiloon fii nga xam ne si ne mooy waañ wu mag yi nga xam ne moom la ñuy amee ci Touba Belal tey jii ndax ku ne gis na ne liggéey bi yombut ndax boo déggee sunu yaay nii ñu waxe ak waañ wi ni mu tànge ci mag ñoo xam ne si ne daanaka seeni at yegg na niveau boo xam ne si ne waroon nañoo mën a dallu ji bàyyi seen ay sët ñu ñëw waaye xam ne liggéeyal Serigne Abdou Lahad amut fay te amut maanaam yamukaay ndax ñoom bu ñu tekkee seen laxasaay rek nee nañ dañ leen a yóbbu ci bàmmeel yàlla na yeex kon loolu mooy lay waral a xam ne liggéeyal Serigne Abdou Lahad rek moo fi nekk ndax ñoom ban dalee ànd ak Serigne Abdou Lahad bu leen neexoon ne nan dem noppalu ji ndax ñun kat ànd nañoo ak Serigne Abdou Lahad ba yàlla yóbbu ko kon nen fii nekk ñu nit dem lii loolu rek la doy na seede kon ñu jox suñu yaay rek mooy mu ne dafa am lu ñu ci bëgg a sànniwaat. waaw léegi Cheikh Abdou Lahad da daan wax buy liggéeyal Cheikh Abdou Lahad day woote ñëpp kenn ku nekk mu ne damaa bëgg a barkeelu ci saw ñaq dem fi bu ko masaan di def nag day jaay lépp lu mu am def ko ci bu ñu delloo di bay day yónnee waat ñu jënd ay matériel waaye lépp da koy jaay def ci moo tax wàcc noonu duñ ko def feek nuy dem liggéey rek la ñuy def feek nuy dem ndax loolu la waxan waaw kon jaajëf ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax loolu mooy li nga xam ne si ne moom leen andiloon fii ci waañu mag wi ngeen si ànd ak seen site bu mag boobu di Soldar TV di wax na rek ne mbokk yëpp dem abonné te seetaan vidéo yu am solo yi ndax mel na na màggal gi sa suba ba léegi ñi ngi jël lépp te xumb na neex na kon yaakaar naa képp ku dem si Soldar TV rek di nga fa fekk vidéo yu mucc ayib yoo xam ne si ne sa xol dina sedd ak li nga xam ne si ne Serigne Abdou Lahad waxoon na ko donga yi ci bim leen di wàccee lépp di nga ko fekk kon ñu ngi leen di jox dig daje ba ngoon ca baas ba incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatulah